ci réew mi ak yeneen yem ca toftal Alaaji Mouhamadou Diouf. li daloon président yi ko jiitu. dal na Senghor dal na Abdou Diouf. dal na Ablaye Wade dal na Macky Sall yàlla bu mu ko dal. ndax ndaw la. ñoom def nañ fi lu baax. mais def nañ fi ay erreurs yoo xam ne. ci parloo ak jël justice. utiliser ko dooley justice. teg ko ci ñi nga xam ne seen adversaire politique lañ def nañ ko. ñoom ñii it lii ñu tàmbaleegu. bu dee taxawuñu. mel na ne yoon woowu jógaguñ ci. képp kuy seen xarit. loo def baax na. boo tooñee ñu jéem la cee génne. ku leen contre. ñu fexe ba taqal la ay kafaar. fexe ba jàpp la. loolu kenn mënu koo rafetlu. damaa gis ñuy woo ñoo xam ne ñi ci réduction des comptes bi. dañ leen a jiiñ ñii dafa am ku toog fee ni moom kët moom laa jox xaalis bi te génnewul benn preuve ñu jàpp ci sunu benn mbokk muy Moustapha Diop ma jàpp ne loolu war su cee mën a téye nit dëkk bi war nañ koo xoolaat ay nit mënuñoo yor ay milliards waaw te milliards yi ñu yor dañ koo jalgati mais ñoom nguur gu ñëw ñu daw dem foofa bari na ci sama xariti opérateur économique yi ñoo xam ne ñi ci banque yi la ñu dem jël fa ay kër yoo xam ne yi kayit yaa nga fa na Sonko laaj na dem ci banque yooyu laaj leen surtout banque yi état bii yiñ ci jël ak fonds yi nga xam ne jaar na fi fonds politique yii sunu premier ministre laa wax waxuma turu Ousmane Sonko ak ku fa ne ak sunu président de la république dañoo diggee woon ne dañ daganul dañ ko fee war a jëlee bien que man d'accorduma ci mais lañ fay loger ak assemblée nationale ak institution yi yoo xam ne yi fonds yooyu day génn hors contrôle cour des comptes loolu jaaduwul ci réew moo xam ne dañu bëgg transparence leneen salaire président de la république dañ koo war a yokki aussi bu ñu bëggee yooyu yépp leer ndax tuuti na am na ay directeurs généraux ndax dégg naa CDC ñenn ñi naan 18 millions moom la directeur bi di fayu ñoo ñeneen ñi ni ay 9 millions publier salaire yi peuple bi ñooy fay mi ngi noonu moom Moustapha Cissé Lo xam naa jombul yu bari yi mu daan wax état bi Sénégal dina ci tenir compte ndax yàgg na wax ni kër yu bari yàmba ak drogue ñoo ko taxawal wax yu baree bari ay trafiquant drogue yu bari yu ne ci dëkk bi yoo xam ne nag lu ñuy def mooy dofloo xale yi ni mel ak yàmbaa ji xam naa yooyu yëpp kilifa yi nañ ci bàyyi xel ndax ku bëgg réew mi la moom Cissé Lo kàddu yi daal la yëkkati wax na yu baree bari ba waxaale daal nañ yokk salaire premier président de la république waaye ñu bañ a def réduction règlement des comptes te def réduction des comptes. waaw am na solo soxna bu sunu bàyyi Moustapha Cissé Lo si tekkaadar goo xamante ni amoon na ko fi mu nekk ñu gis ni mi ngi ñëwaat ñu war a bàyyi xel nag gouvernement bi war a bàyyi xel si ay discours am ndax léeg-léeg dina teg si biir buy def émission wala muy wax dana teg loo xamante ni gars yi dañuy tàccu tegaat loo xamante ni gars yi dañuy mer ba émission bi jeex. ci biir émission wallaay. kii seeraan day gàññi di rey. waaw maam day jël benn kii yëkkati ko jël benn kii nappaaje ko comme ni def ma buuba nappaaje na ma buuba moom ma buuba mokk nu mbux. waaw moom ba mu commencé wax ba léegi moom day kii man. waaw ma buuba moom mais nag dafa xam dara si mbay mi xam na dara si mbay mi maîtriser na ko moo tax mu nappaaje ma buuba si ni ma buuba doxalee jiw bi si ni mu buuba doxalee engrais bi lépp dal na ci kawam nappaaje ko. waaye nag li mu wax si CDC xuma loolu moom wax dëgg yàlla mënut a dugg sama bopp bi 18 millions. mu ni moom la kii bi di fayeeku. 9 millions ñi ci des. kan la kay fayeeku 18 millions. am waxul loolu si élément bi. man la kan di fayeeku. directeur bi maam ki jiite di foofu. 18 millions. confirmé wu ko de da dégg naa. CDC waaw loolu waru koo dégg moom si gouvernement bi la nekkoon di liggéey. waru koo déggandi. non waru koo déggandi ko wax. maam gis nga ba nee bay def émission am na yoo xamante ni waroo sukkandiku si ay dégg. 18 millions nu ko nit di fayeekoo ci réew. moom looloo ma jaaxal. 18 waaw ba ne nañ yokkal bu président ndax li muy fayeeku daa tuuti 18 millions moom munoo weer ak morom ja fanweeri fan yii nga xamante ni boo nelawee yeewu bët set nga nelawaat yeewu bët set nga nelawaat yeewu bët set weer 18 millions nga teg nelawaat. ñetti fan nga waxagum. ñetti fan la daal nar a yàq ba waxi Moustapha Cissé Lo defaat émission. kon nag loolu moom ak 9 millions ñi ci des yooyu ba tey man d'accorduma ci tey gëm ma ko
asal li nga d'accordul bari na de. non non déet son yi am na wax yoo xamante ne dañuy lëndëmal askan wi te nii dañu war a toll si leeral askan wi. waaye leeralal askan wi rek. non leeral askan wi mooy kenn ku nekk poste ba nga yoroon di fayeeku ba fi président Macky Sall di nekk la nga daan fayeeku mboolem gouvernement bu Sénégal loolu la ñuy fayeeku. waaw kooku moom mën naa la ko wax. yokkuñu benn salaire amul benn directeur boo xamante ni la ko président Macky Sall doon fay jamonoy Macky Sall bi mu ñëwee. jamonoy président Macky Sall dañoo yokk seen salaire. fa lañ ko bàyyi dañoo ñëw continuer seen i salaire liggéey seen liggéey te boo dee xool sax salaire yi léegi lañ ko gën a mérito ndax léegi la liggéey bi gën a normal. kon loolu yaakaar naa ni wax si ay salaire yooyu sax da koo jërul. boo ñëwee toog di wax doon nga kilifa maîtrise nga gouvernement liggéey nga si ay at kon war ngaa xam ni gouvernement di doxee nga teg loo xam ne kenn du ko teggi. dafa mel ni wax na ci Moustapha Diop mu ni seen mbokk ma ak xëy di jàppin weeg yooyu dafa mel ni tudd na ko. ba tuddaale daal règlement des comptes ndax nee na ñi ko jiitu woon doon nañ utiliser justice ci seen ay adversaire politique mais nee na ñi comme ay xale lañ bu ñu def loolu. waaw xam nga son bu bii moom kenn mënut a wax ni injustice am na ci. ndax son boo dee xool rek exemple ñi nga xamante ni jàppagun nañu leen. si ñoom ñii. mais kenn ku nekk yaa ngi jéem a teg question pour génn. waaw ñoom ñëpp. ba ci ki mujjee dugg muy fay. waaw ñoom ñëpp ñu ngi jéem a teg kon yaakaar naa ne jàppuñu fi kenn pour injustice. ok Moustapha Diop dañoo topp ba ndaw si nga xamante ni tuumaaloon na ko muy tabaski. ñu topp ko daal dem dindi mbalaanam kiir laayam ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo wuñ. boobu ba léegi tabaski nekk si kaso bi. tabaski moom sax son bi man damay ñaan gouvernement bi. ñu bàyyi dossier Moustapha Diop bi la di loolu nga ma laaj yaa ma laaj Moustapha Diop bi. mais laaj ma la tabaski. kay ci la. hélas wax si. mi ngi koy dugal nag te bokkul si sujet bi. bokkul si sujet bi hélas wax si. hélas wax si. moom laaj Moustapha Diop. bokkul si sujet bi. waaw yaa ko waxoon daal moom Moustapha Diop man bu ko tudd doon bu ko tuddee. mais loolu même logique la nag. même logique la. non mais comme léegi waaw non xam na laay bañ. comme que day dugg ci alaaj non xam na laay bañ. mais logique la de. moom xam nga wax na ci rek wax na ci xalaatam boobu fekk na dem. mais damay bañ da nga maa jox non du ma ko foncé. man sooy bu ma foncé nit wax ma nga am foncé dama ni damay bañ nga foncé ci ndaw si. non ndaw sax nga yàgg fa laa wax. non ndaw si yàggu ma xam nga ndaw si ni ma bëgg. waaw ñu takkal ko baraasaa ni ko demal nga lijjanti xaalis bi. waaw d'accord ci jàll mu dem bu demee lijjanti xaalis bi fay moom Moustapha saa bu ñu mënee taxaw mu taxaw bu amee dëgg. alhamdulilah bu amul dëgg mu perte xaalis bi fay. baax na jàll kon loolu la ñuy ñaan gouvernement bi ñu def ko ak mboolem ñi ñu téye ku si mën a joxe caution. wala nga mën a fay nañ la bàyyi nga fay képp ko xam ne pare nga pour fay nañ la takkal lam bi ni la demal nga lijjanti xaalis mais nit ki boo ko tëjee si kaso munta signé munta dem banque munta dem fenn dafay yàgg rek mais fay munta am. d'accord kon nañ bàyyi xel ci loolu yi. macha allah di wax ni Moustapha sunu baay la buy wax nañu wax loo xamante ni kenn du ko dindi ndax loolu lañ ko xamee. jërëjëf Alaaji kii